Lat Joor moo nekkoon dammeelu Kajoor. Lat Joor Jóob mi ngi feeñe jamono ca kër Amadou Yàlla ci atum 1842. waajuram wu góor mooy Saaxewar Soxna Mbay Jóob. waajuram wu jigéen Lingeer Ngóone Latiir Faal. Lat Joor a ngi meenoo ci néegi géej. ay meloom moom Lat Joor. Lat Joor waxambaane wu jàmbaare la woon wu amuk dogu. mu bokkoon ci ñu mag ñi nga xam ne ñoo daan jàkkaarloog sancaan yi ci goxub Afrique. mu nekkoon di kenn ci ñi gën a jàmbaare gën cee fes. kenn melul ne moom ci bëgg réewam ak askanam. amoon na fit woo xam ne kenn du ko doyadil. moom dawul tiit ak lu mën a xew. nekkoon na njiitul xare lu mag. di aji politique ju ñaw. di boroomuk jommal. ci atum 1862 ci lañ fal Lat Joor Jóob mu daal di nekk dammeelu Kajoor. dundam ak jëfam moom Lat Joor ci atum 1864 ci la ko Faidherbe bu daan ginnaaw xareb Loro daal di teg loxo ca Kajoor. ca la Lat Joor daal di dem Siin ngir sàkku lëkkaloo ak buur Siin Kumba Ndoofeen Juuf ngir xeex ak tubaab yi waaye buur Siin dafa gàntaloon ci ndigalul Faidherbe.